d'habitude édito bi dafa ñëw ci lu am solo en tout cas jamono ji ñu toll gouvernement bu bees bi mu ngi fi yàgguñu fi mais gis nañu attaques yi nga xam ne ñu ngi koy commencer recevoir ba am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba abuser ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati est-ce que jotul aussi ñu xoolaat bu baax a baax yenn yi nga xam ne ñu ngi koy teg seen kaw. Khalifa gannaaw bi ma la nuyoo nuyuwaat Hadj Mansour nuyu mami nuyu mboolem ñi ñuy seetaan édito bi dafa ñëwaat ci sujet d'actualité boo xam ne xëy na daal lëmbe réew mi mais damay jàpp ne Khalifa nit du joxe lu dul li mu am. nit ki li nga am rek ngay génne. sagam ñi wax ñi ci ëpp soo xoolee jamono ji ñu toll nii wax ci gën a ñaaw ak yéene ji ñu ci àndal ak intention bi. bi ñuy nekk au pouvoir lañ ko ëpp la woon doole gënoon am intention bi te mënuñu ko woon réussir damay jàpp ne. Ousmane bi ñu nekkee position de faiblesse mooy bi ñu nekkee ay opposants nga xam ne yoratuñu pouvoir moo taxit ñàkk xam sa bopp lim lay yóbbee day bari ndax Khalifa nit ki boo yëkkate ay kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci koo xam ne kilifa la damay jàpp ne yow loolu lan la mooñaale noonu lan la yare loolu mooy sa jikko waaye loolu mooy sa xol mooy li nekk ci sa xol ngay génne parce que nag mami ak lu ñu fi mën di wax ñiy wax lépp di jëmee ci régime bu bees bi ñoo la gën a xam état ñoom. parce que xam nañ lu état capable ak lu mu capableul xam nañ lu état mën ak lu mu mënul xam nañ ban heure lañ ko war a def ak ban heure lañ ko warul def état bii nag dafa boole pat ci populisme ci folklore. ci lu bari loo xam ne ñoom dañ ko daan def jiital liggéey ak pat di dox nécessité bàyyi kenn ku ci nekk nga doxal la nga war a doxal fa nga war a nekk. ñoom xam nañ loolu après résultat finalité bi fan la jëm ci seen kaw lay contre parce que rapport yi tàmbali naa génn. nit ñi tàmbali nañoo découvrir lan la nguur gi daan doxal nguur gi fi nekkoon yooyu yëpp xam nañ ne après li ci kanam rawuli bët. pour ñu mën koo anticiper ñoom gàttandu bëgg a dox ci maayanu sénégalais yi jaxase leen ak régime bi mooy il fallait que dañuy teel a commencer di génne kàddu yu ñaaw di critiquer di teg pression di alimenter di activer ay réseau yooyu yëpp nag pour après ku ci doon victime ñu ni. nguur gi liñ doon xeex ñoom liñ doon xeex wala liñ doon bañ bi ñu nekkee opposant commencé nañ ko teg nit ñi fekk or que ça n'a rien à voir dara bokk ci ak loolu nguur gi mi ngi doxal ñoom patt moo leen waroon tey gars yi ci seen kaw la ñu jëm li Waly Diouf Bodiang la wax loolu lañ d'accord du ñu toog di noppi nit ku sàcc alalu askan wi ci sàcc bu amul ngor torturer askan wi ci torturer boo xam ne amoo yërmande wëlbati ko ba nga wàcc bëgg toog di lekk alal jooju xam ni gars yi dinañ ko yundulu saytu ko ci sa kaw lañ jëm si ndax ñoom dañoo noppi pour liggéey nga wëlbati ko yow pour activer ay réseau pour diaboliser saboter perturber yooyu yëpp ak noo ko mën di defee damay jàpp ni nag du jàll boobu nag askan wi fi ñu toll ni ñoo ci ëpp fulla ak fayda joo xam ne ñoom xam nañ ñi ñu fal xam nañ bañ leen di fal contexte booboo gënoon a metti contexte bi ñu toll kon nag ñoom dañuy ànd ak sérénité ak dal gu doy ni du ñu nangu ku leen yàqal la ñu xeexoon du ñu nekkaat di xeexaat dañuy toog xaar parce que la waykat ba waxoon mami te gars yi booy doon ko wax ci pré électoral yi loolu la gars yi di dund Sénégal du ñu toj du ñu yàqati dañuy xaar ba mu jot ñu jël suñu carte bàccal la ba mu metti nga abal ñu bu fekkee liggéeyoo moo tax it ku mu mën a doon li Hadj Mansour indi léegi nii ci édito ci santé bi xam nga bienfait yi da ciy bokk da ngay am xel tranquillité da nga koy am tranquillité da nga koy am doo tiit doo paniquer doo stressé doo am lenn benn souci boo xam ne après bu lay perturber la ci sa dund parce que lu tax da ngaa nekk ci logique te gis nga mami diggante ñi fi jógee ak ñi fi nekk lëndëmu timis la ak lëndëmu fajar muy ay dëgg la ak ay kàcc xam nga mooy lan lëndëmu timis bi lu ñuy gën di dem day lëndëm kukk mooy ay caaxaan ñi fi nekk nag dañoo ñëw pour leeral doxal jubal jubbanti te ñi dëng ba mel ni garabu yow ñoom bëgguñu boo leen di jubbanti damm la ñuy mujjee léegi nag or ko ñuy gàttandu te loolu mooy lëndëmu fajar ci lañ jëm mooy lu ñuy gën di dem jant bi te naan tàng xam ni dëgg gaa ngi nii moo tax it ay la yéwén maa ngi dégg benn imam buy wax man dama naan est-ce que boo amee xam-xam te amul critères yi nga xam ne mooy tax man ma mën a nangu sa xam-xam da ciy bokk sama sang ba da doon wax naan inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun nit ki boo àndul ak ragal yàlla ci sa xam-xam loo bari xam-xam man moom booleeloo ci critères yi nga xam ne tey dañ naan la borom xam-xam nga parce que am na xam-xam yuy rey xol am na xam-xam yuy waral nit ki bëgg di werante am na xam-xam yoo xam ne day yóbbee sax nit ki iñaan
wala lazi yamla qalban xasada am na xam-xam yoo xam day yóbbee borom xol bi iñaan la ci ëmb boobu du xam-xam musiba la am xam-xam yuy wowal xol kantaaka nag imaam xanaa dafa fàtte laaye dañ ko doon wax ba mu ni moom day sukkandiku ci ki nga xam ne arrêté nañ ko aaya ba daf ko waxoon te moom a ko gën a xam in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu xanaa sursewul ba noppi door a wax wala ba muy wax da koo tayut wala li imaam Khalifa Ndiaye wax muy robinet seeni robinet moo tëj toog muy dox bi ñu doon wax robinet yooyu tëj yéeme na robinet yi ñu tëj est-ce que tamit Cheikh Moussa du ñoom seen défaite la ñu mënul wanaasu ba léegi ndax défaite boobu yóbbu leen ci benn faiblesse boo xam ne ñoom ñu jël ay insulte def ko comme arme moom xam nga saaga dóore armul ku amul argument la saaga ak dóoree ko xaste ko xuloo ko force maam argument wu ku amul argument la nit ki boo amee argumenté da ngay indi technique indi xam-xam proposé mais kantaaka nag ni nga ko waxee léegi ñoom jël ay insulte comme ko arme rek ndax seen pour calmer li nga xam mooy seen faiblesse wala ñu acharné wu ci kaw nit ñi du arme ñoom bi ñu seen faiblesse bu ñu amee lu leen ci naqari Hadj Mansour junj na ko ci biir édito bi élection lañu jógee bien sûr ñoom dañoo tànn keneen tànn askan wi tànn bi de askan wi tànnee ñoom minoritaire lañ ci li askan wi tànn kon ñoom dañoo war a xam seen bopp fan lañ toll ci biir xolu sénégalais ñu mën a xam defaruwaat seen toogaay jubbantiku jéem a defaru or que bu ñu amee lu leen metti population bi lañ koy waxal mais pas ñi fi nekk ñi fi nekk dañoo proposé askan wi yéen ngeen proposé askan wi jël leen tegee leen nële tànn li mu bëgg comme askan wi dafa tànn li mu bëgg nag damay jàpp ni mami suñu amee lu leen metti nañ dem wax kook askan wi te xool nan la ñuy fexe ba duggaat ci xolu askan wi ndeem dana mën a nekk askan wi yeneen seppi daal ñoom est-ce que dana mën a nekk yéeme na voilà justement Hadj Mansour comme ni ñu ko gisee en tout cas bi ñuy opposé wu ñu ngi teg ay kàddu ci seen kaw bi ñu nekk